La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
إلا الله لا إله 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 إلا الله ay jabok nañ jóg bismillah bokki taalib sëriñ bi nee na di la wax bismillah dal jàmm mi ngi lay xamal ni lim jublu ci lii lépp mooy lu leen neex rek moo tax bis bii tey dëppook bisub Cheikh Ibra bii mu am fi mooy doomam yi ñoo dajaloo di sëtaati Cheikh Ibra yi ba xalaat yi wax ni nañ defal Cheikh Ibra fii ci pénc mi daaree alxuraan ak xam-xam akub tërbiya te loolu dañ ko fee fekk waaye dañ ko bëgg a yeesal nag waaye liñ ci jublu lépp sëriñ bi nee na nag mooy lu leen neex rek gënal leen loolu la ci jublu moo tax lii bi ko gone yi waxee mu ànd ci ak ñoom ndax xam na ni lii lu war a am la mi ngi lay gërëm nag te di la sant te ñaanal itam nga yàgg fi yàgg a toog toogaab Cheikh Mamadou Bassirou mii sa way jur ndax gis nañ sa taxawaay ci yoon wi ak saw doxin ci yoon wi te yow da ngay soññi murit yëpp rawatina nun ñii di kër Cheikh Ibra saw belokaan dañ ko ràññee lool ak sa jëf ci kii fi nekkal Cheikhul Khadim kon Mbàkke loolu la sëriñ bi waxoon dinaa la ko jottali lii daal jubluwuñ ci leen lu leen neex rek ak dolli yar bi ndax jamono ji dafa am doxinu muy doxe fii mu ne woo xam ne wii ni ak soppi ko du mën a ñàkk loolu moo tax ñu samp daara ji di ko def daaray jàngale ak daaray xamle ngir ñu dindi ko ci réer ndax loolu lu bari mën na ko saafara te loolu yéen rek lañ ko defal ko kenn nee na boppam taxul ndax moom ba mu jàppee ci yéen rek la xam ne la mu bëggoon a am lépp am na ko lii daal la sëriñ bi waxoon ne naa la ko jottali yow mii fi nekkal sëriñ bi nga xam ne yaa ko fi teewal di sëñ Muntaxa sëriñ bi mi ngi lay nuyu nag dafa xaw a tàng nag te mbooloo bi bari te jamono ji daal xaw a xat moo tax ñu bëggoon rek su kàddu yi jàllee li sëriñ bi bëggoon ba tax ñu yebal si ko fi mu man koo def na donga yëpp may ko nag afiye maanaam may ko yaatal ko bañ a nuyoo di xëlëf yi di ko sonal ndax sëriñ bii bëggul loolu kon su ngeen ko defee rek li sëriñ bi bëggoon da ngeen ko am nan ko may mu féex ba mën a àgg fi mu war a tegee xeer wi mu teg ko ñaanal nu ak ñaanam nag mooy li nga xam ne bii moom la ci sëñ bi soxla su nu ko ñaanalee rek li nu bëggoon moom dana am ci barab bii te mën na ko noo ko koy ñaan te loolu la sëriñ bi bëggoon ni sëñ bi waxoon ne naa ko jottali boobu dugub noppam waaw ñu ngi def soog ba dem ñu ngi leen di soññi nag yéen ñi nga xam da ngeen fee ñëw te sëriñ bi indi leen fii daara ji nañ ñëpp xam ne daaray Cheikh Ibra la daaray alxuraan jàng xam-xam tërbiya akub yar koo xam Cheikh Ibra xam ne ci loolu nga ko xam melokaanu ko Cheikh Ibra moom ku gis leneen lu dul lii rek ca melokaan wa xamal ni bokkul ci kër gi da koo tuddoo waaye bokk ci waaye kër gi ku ci bokk da nga ab noo mel noo xam ne ku la xam ni kër Cheikh Ibra nga bàyyi ko loolee nag la sëñ bi gën a bëgg mu gën a wéy ndax Cheikh Ibra kat la ko taxaw a topp Serigne Touba bis bu ne nu di ci teg suñu bët ndax jamono ji fi mu toll ak gone yi fi ñu toll xalaatuñu dara lu jël seen wërsëg ak seen xam-xam ak seen lépp bëgg ubbil si daaray alxuraan joo xam ji dañ alxuraan moom ñëpp ko tax a jóg ñi nangoo ñi gàntoog ñëpp alxuraan bi muy wàcc ñëpp la wàccal
kon ñoom suñu demee ba fonk ko ba bëgg ko wutal kër di ko fi xamle di ci xamle am njàngum ndam tuuti xam-xam loolu mënee su ko weesu kon noo ngi ñaaxaat ñëpp donga yi koo ci xam ne kii ni am nga ci sa wërsëg te man ko cee dugal sëriñ bi nee na nga dugal sant na ñëpp ñu def ko ci loolu daal la sëriñ bi waxoon nañ leen koy wax na ngeen gën a dollee góorgóorlu rek te gën a jàpp te lu ci waay man ci jëf na ko ci def ndax lii kat lu ci waay jëf doo ko rëccu pencum Cheikh Ibra mu ko sëñ doomi sëriñ Touba daggal Cheikh Ibra kenn ko ne xam ne ni mësta am Touba kër tam wax nañ ne moo war dëkk bi kon bu demee ba jëmmi yàlla tey sëñ bi jox ko fi penc mu toll nii ñuy dox ba yàgg ñu ne daa lay alxuraan war na fa ak xam-xam kon yëf yaa ngi yokku kon nag noo ngi sëñ baa ngi gërëm xale yi mi ngi leen di sant mi ngi leen di ñaanal liñ ci jublu woon lépp yàlla nañu ko am Cheikh Ibra jotee ngërëmam ci sëriñ Touba kenn ku ne xam ne loo ci sàkku te muy dëgg ci yow mën nga koo jot kon sëñ bi nee na nuy sellal tey wéy ci ndigal yi buñ ko dégloo ba dégg ko nanu koy jëfee déglu ndigal nag bañ wax la ko mu mel ne déggoo ko loolu moom dara jar ko nañ leen di góorgóorlu di wéy ci ndigal yi sëriñ bi digle te di ko jëfee jërë ngeen jëf wasalaam jërë ngeen jëf moom lañ am te moom lañ fas yéenee am ci ginnaaw si jëmm ju tedd ji di ñaan yàlla nag si kattanam ak baaxam ak màggu ngërëm li mu gërëm Cheikh Rafal ci bis bii sama borom yàggal la fi lool fekk saw fan bu baax a baax a baax a baax a baax te roof la ak wér bu la dara gàllankoor yéene yi nga yéene yëpp te yéeneel ko njabootu Cheikh Rafal gépp ngir liggéeyal ko sëñ Bamba yàlla na sama borom def nga mottali ko te ànd ko sa njaboot gi yëpp ñu nekk sa ginnaaw ndax kat ñoom ñëpp kat dañoo roy Cheikh Rafal ci doxin woowee te dafa am ñu sa jiitu ndax njabootu Serigne Touba gi jaay nañ seenu njureel jaay ko Serigne Touba jënde ko ak taalibe sëñ bi daa leen sant li muy sant taalibe ñu di ko def mu daa leen tere li ñu tere taalibe ñu di ko bàyyi loolee nag rawatina njaboot sa njabootu bopp gii nga xam ne seen maama ko wane fas yéene mu ñoo doon lu dul ay taalibe ci sa ginnaaw sa ndigal rek nag la ñuy déglu ndigalul taalibe nag mooy ngànnaayu taalibe nag mooy ndigal ab taalibe moom waxtu wu jotee ndigal xamal ni na xam ni leneen wëratu ko lu dul jëfe ndigal la sëñ Abdou Lahad moo doon wax ni ku jaay lëf yaakaar njëgg loola génn sa loxo bañ ne aslamtu nafsi lañ noppee moom suñu jëmm waxuma ak lu aju si suñu jëmm loolee nag dañ koy fas yéene dëggal saa su ne ànd koog suñu njabootu bopp gi kon ñi ngi sant sëriñ bi bu baax a baax si ndigal li muy jox si la ñuy judd si la ñuy dund si la ñuy faatu insha allah waaw loolu yi moo am ay taalibe rek lañ fas yéene doon ndigal loo joxoñ nag danañ ko dagg suñu bakkan bii lañ si teg waaw ndax jaayante deltu ginnaaw bokku si te dañoo jaayanteeg yow suñu bakkan dañoo jaayanteeg yow suñu alal dañoo jaayanteeg yow suñu deret dañoo jaayanteeg yow suñu doole fas yéene topp sa ginnaaw rek luy bëggu Cheikh Rafal te yaay jëmmi Cheikh Rafal loola fas yéene seen see taxaw te ànd ko njaboot gi yëpp kon ñi ngi sant sëriñ bi te di ko ñaanal di sant suñu jëwriñu bopp yi nga xam ne ñoo nekk suñu kanam sës si ñun ñu ngay seeral sëriñ bi ne ñoom waxtu wu ne ñi ngi dem si ñoom ñu ñuy xamal di leen xamal fi ñu toll ñu ñuy teg si aw yoon sëñ Moon Moussa Mbacke dalaa wax ne bu juumee ñu bari juum ndax dalaa waxtaan loolu yoon wii nag fa la ñu fas yéene ne ku am kilifa doo juum te ñun dañoo am kilifa du ñu def lenn lu dul demul suñu kilifa ba wax leen kon nag loola ñu ngi koy seeral sëriñ bi di ko seeral taalibe yëpp daara jii nag nga xam ne sëriñ bi moo ñu si jox ndigal sëriñ bi dama wax ne du digle luñ mënul lépp lu ñu digal rek loola mën nañ ko ndax la koy jëf a ngi fi aw fit a koy jëf ak pas-pas ak dogu te loola mi ngi fi loola nag la sëriñ bi bëgg ñu boole ko defal ko ko si lii nga xamante ni moom moo sofu si ndigalu sëriñ Touba li nga xam ne moom la joxe si màggal gii te naka jëkk mu daa ko joxe muy ñu fonkal ko dëkk bi gën a wormaal dëkk bi te loola mënta aw si lu yar bu baax akub taalibe jàngal gone yi alxuraan yar leen yarub taalibe yarub lislaam ba waxtu woo xamante ni muy noppi génn nañ si loolee mën a doon njariñ si société bii ñu nekk loolu la sëriñ bi bëgg ñu def ko te alal moom ku ko am da nga ko war a sàmm démb dama wax ni Baay Faal yi ñàkk fayda weesuwut juddu si taalibe yaru si dem ba màgg sa doom xëy aw si leneen yow bàyyi la nga newoon aw sa leneen loola taalibe bu ko def am nga foo war a daje sëriñ bi ëllëg dañuy yar suñu taalibe yi si suñu doom yi si ak taalibe yar leen si diine ba yoon wi nga xam ne si lañ jaaroon te xam ne yoon woowu rek mooy njariñ yoon wee ñu mën saa aw ba mën a am yeggale liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ bi tàmbali ñu ngi leen di sant bu baax di ñaan nañu sëriñ bi gën a dooleel ba li nga xam ne moom lañu sumb te di si woo bokki taalibe yëpp nag ndax jumaa jii kat bañ koy fondement xaalis bu ko liggéey ñëw fi woon murid yee dajale seen alal ñëw liggéey ko
liggéey bii nag murid yi lañ ci bëgg a àndal ñoom lañ ci fas yéene àndal ngeen liggéey ko na leen leer ne fu mu toll rek fa la doole murid yi toll kon ñu ngi ciy woo murid yëpp ci ndigal na ñëpp tàllal sëriñ bi ñaan tàllal leen tey wax amin ku taxawoon na nga toog te tàllal say loxo te wax amin